nit ku ne danga koy seedeel li nga ko xamal dañuy liggéey boole patak organisé ñu nekk ay xale mais danaa leen conseiller nag parce que Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye ay mbokk nañ di ay frère bu ngeen dee àndee Tamba Matam Saint-Louis Dakar fu ne ngeen ànd fa bu ngeen demee ba visa France génn waru leen a jaxase barki Seydina Mohamed visa France bu génnee waru leen a jaxase yéen ñaar ñëpp na ngeen ànd dem su ngeen mënta ànd dem ngeen bokk toog parce que yéen a ko liggéey yéen ñaar bu nee nawle yi bu ñu demee ba naan nawle yi Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye moo tax mais nekkul ne Ismaïla Mbaye rek moo tax wala Modou Mbaye rek moo tax ndax yéen ñaar yàgg ngeen fi te kenn xamu leen defoo leen buzz mais bi ngeen commencé nawle yi surtout ci affaire Wally Ballago Seck boobu mariage may si bigge maar nga xam ne moom lu mu laal moo gën lu mu laalu ci lañ leen commencé ràññee naan nawle yi kon jàpp naa ne bu ngeen dee lekk soom bi da ngeen ko war a bokk bu ngeen dee lekk tufe da ngeen ko war a bokk te loolu mooy dëgg kon man ay problème de visa waru leen a boole man yéex naa xam ne sax Modou Mbaye dem man dama jàppoon ne dama déggoon ñu ne nawle yi dañuy dem Zénith man lii laa déggoon ba tax na man seetluwuma ci sax wala ma ciy xool di ci ràññele ndax Modou Mbaye dem na wala Modou Mbaye demut man dama jàpp ne ñoom ñaar ñëpp ànd parce que jàpp naa dañoo bokk ndey bàyyi kenn du dem bàyyi sa morom fu ñuy jëm ñoom ñaar ñooy ànd tey laay doog a xam man tey laay doog a xam ne Modou Mbaye ndeke fii lañ ko bàyyi Sénégal demul France te loolu nag seeni pexe la ñoom ay pexe la loolu ay pexe la parce que man mi xam Matar Diop suba teel nit ku baax la amul xàjj ak seen du xàjjale man mi yàgg na maa woo ba tàyyi naan ma defal nii doxaleel nii defal nii bàyyi lii defal lii parce que yow nit ku baax nga Matar Diop suba teel lii la am billaahi man nekk naa ci Matar Diop suba teel barke Seydina Muhammad xanaa xamoo ne lii booy yi sax di génn di ko wax Wally Seck naan dañuy soowu biis barke Alxuraanul Karim du Matar Diop suba teel nekkul ci loolu du la wax loolu du la digal loolu boo ko waxee ci yooyu sax danaan la bàyyil mu sedd danaan la Wally sunu frère la wala diw sunu frère la suba teel te man maa ngi nii musuma jëw Matar Diop suba teel man ñëpp xam nañ dama nekk ci Matar Diop suba teel mais musuma jëw Matar Diop suba teel lu ma bëgg a wax damay taxaw wax ko awa amaa ngi nii wax na fi lu ne Sidi Diop waxal na ko fi lu ne tey jii bërki démb gisoo leen ñoom ñaar ñu def vidéo taxaw man dama waaru sax dama sokewu gars yi dama sokewu billaahi awa ama wala Ama Baldé bu jigéen bi parce que moom ku tudd turam dof la te mu lay woo di la menacer man tudduma sax turam Ama Baldé bu jigéen bi laa wax Ama Baldé bu jigéen bi moo fi yàq njaay Sidi Diop xeteme li mu wax Sidi Diop musuma ko wax man dama mës a wax lu mel noonu lu nekk wax na ko fi Sidi Diop man birki dem bi ma gisee mu taxaw def vidéo senap ak Sidi Diop barke Alxuraanu Karim dama tiit ba ndekkiwu ma parce que li may lekk sama biir bi danaan tëf dama jaaxle tey laa ba àdduna génn fi ay audio Sidi Diop Willy Pandé ko nem fu jàpp Sidi Diop da koy nangam taan lu nekk mu waxal ko Sidi Diop tey moo mën a taxawoo di photo woog Sidi Diop man dama waaru billaahi ànd géwél yii jaaxal na ma barke Seydina Muhammad man dama rax seen biir rek yàllaa ma nattoo géwél yi waaw man ba may nekk daara ja is bu tarixee sax géwél yi laay àndal sama xarit yëpp ñi ay géwél lan ñi ay ñeeño bala may sax man aw ma xaritu géer de loolu la ma yàlla nattoo mais géwél yi moom dama leen a xam dañu sikki de buñ àndeek yow mën nañ laa wax njaay suba ñu ñëw àndaat ak yow seen jikko la moo tax Matar Diop suba teel da nga muñ lii bu leen ko jàppee waaw dañuy juum rek te xam naa ne Ismaïla Mbaye bu àndoon nag Modou Mbaye wax dëgg yàlla erreur yi du ci dugg parce que ñaar moo mën kenn ndax fuy ànd ak Ismaïla Mbaye dañuy sottantey xalaat ñoom ñaar di xelalante mais xam nga kenn boo nekkee wéetaay bu la jàppee mën nga wax ay balte doo ko yëg loolu la demee rek mais Ismaïla Mbaye xam naa ko du wax lu ñaaw du def lu ñaaw waxtaan wax dëgg ca la kenn mënu ko jaxaseeg Matar Diop suba teel parce que maa ngi dégg mu naan jaxase nga ma ak Matar Diop suba teel mais kenn mënu ko jaxaseeg Matar Diop suba teel Matar Diop suba teel jàppalul kenn dara ba ci man mii Matar Diop suba teel dafa njaboote mooy bàyyi ñëpp njaboote jàpp njàmburam boole patak organisé ku dem ba ko fi ku ñëw fekk ko fi moom toogaay boobu la toogee
waxtaan wax dëgg ca la toog lii mooy problème bi man xam naa ci dara lu ma leen wax rek dëgg la bu yeboo ngeen takku téere naan ko ndox parce que si naa Muhammad di góoma de Matar Diop Soubatel du woo du yëkkati téléphone am woo kenn ne nawle yi yàqal ma diw wala waxal ma nii wala déedéet Matar Diop Soubatel du def loolu xamul loolu barki Seydina Muhammad xaalisam la yor di liggéey ku ñëw mu teral la moom daal bëgg la ko bëggam ak bëggam la am muy jàppale artistes yi di ci liggéey yóbbu Zénith ak Bercy yooyu moom bëgg-bëgg yooyu la am jàppale ko ci bëgg-bëggam lim yor mu di la ko jox amul problème boobu moom loolu la kenn ku ne ak la nga koy naxee lii mooy problème Matar Diop Soubatel amul beneen problème léegi nag nawle yi Ismaïla Mbaye Matar Diop Soubatel wax dëgg yàlla defal na teraanga wax ne mënoo koo fay parce que xool nga ñëpp Sénégal yëpp mu jël la seppale la yóbbu la Europe xaw ma nga yaa wax wala waxoo man sama yoon nekku parce que awma preuve fekkeewu ma sama yoon nekku ci yaa wax wala waxoo awma ci problème mais Matar Diop Soubatel la nit ku baax la te defal na teraanga yow it xamewu ma la lu bon wax dëgg yàlla Medoune Fall moomu ngay wax nag moom def na lu ñaaw parce que nettali baaxut góor du nettali góor déedéet du nettali bu ngeen toogee waxtaan ba pare man de li may bon bon du ma ko def du ma musuma toog kenn wala kenn di ma woo téléphone wala kenn di ma waxal ay bal naan Mara Dipa bu ma fi nettali li amut du ma du am man du ma nettali lu ma xasa waxtaan jeex na mais moo Medoune da nga juum nettali moom baaxut góor yàlla dëgg-dëgg du nettali déedéet loolu baaxut billaahi parce que luy defar diggante moo gën lu yàq diggante loolu baaxut wax luy defar moo gën wax luy yàq parce que Ismaïla Mbaye ak Matar Diop Soubatel seen diggante bu yàqoo yow sax doo ci bénéficié wu yow Medoune Fall munoo cee bénéficié wu parce que amoo loo ciy gañe ndax nawle yi dañuy apporteel waa Soubatel Matar Diop Soubatel di leen apporteel ñoom ñuy jël di yóbbu seen kër di ko jox seen njaboot mu leen di arrangé ñëpp xam nañ ne géwél dafa rataxle géwél moom dafa rataxle mën nga ko defal àdduna ak li ci biir waaye bu toogee faw mu jëw feebar la ci ñoom xam naa li ma leen wax géwél yi ci bëri yi ma ko sañ a wax géwél yi ci bëri noonu nanu mel te loolu nag taxut ñu bon de yàllaa leen bindee noonu mais taxut ñu bon tey jii Ismaïla Mbaye mën naa génn wax ay bal Matar Diop Soubatel mais tey la ko gën a bëgg tey la ko gën a jàpp man xam naa ci dara tey la koy gën a bëgg tey la ko gën a jàpp mais wax bal yooyu du dara wax naa leen ba taay nee naa la nit mën na toog wax ay bal te fekk ne bal yam wax kam ko wax taxul mu bañ ko mais dafa wax rek parce que doomu aadama yi ñoo feebar ñoo leen binde yàlla moo leen bindee noonu dañu feebar jëw dafa neex ci ñoom bu ñuy jëw day neexit la ci ñoom ñi nga xam ne dañuy jëwkat yi laa wax man nga du ma jëw man jëwuma kenn man du ma jëw nekkuma ci détail yooyu billaahi du ma jëw mais Ismaïla Mbaye dafa juum waaw dafa juum nag dafa juum te Zénith bi wax naa leen ko fii nee naa leen na sénégalais yi ñibbisi sénégalais yi nanu ñibbisi parce que luñ fa gën a yàgg kalaatmaa yi di gën a bëri ndax la fa xew ndoxaanante gi ci biir Mame Ndiaye Savon mi ngeen topp teg ko bët suba ngoon guddeeg bëccëg góor yi déposé Mame Ndiaye Savon tasut tey tasut suba ñu ngi sëyam divorce yéen ñi takki ni ñëpp bu yeboo ngeen jàll jaañ naar maa ngi lay ziar sama waa ji borom albulaax maa ngi lay ziar. ngeen ànd fa bu ngeen demee ba visa France génn waru leen a jaxase barki Seydina Mohamed visa France bu génnee waru leen a jaxase yéen ñaar ñëpp na ngeen ànd dem su ngeen mënta ànd dem ngeen bokk toog parce que yéen a ko liggéey yéen ñaar bu nee nawle yi bu ñu demee ba naan nawle yi Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye moo tax mais nekkul ne Ismaïla Mbaye rek moo tax wala Modou Mbaye rek moo tax ndax yéen ñaar yàgg ngeen fi te kenn xamu leen defoo leen buzz mais bi ngeen commencé nawle yi surtout ci affaire Wally Ballago Seck boobu maar Yacine may sa bigge maar nga xam te ne moom lu mu laal moo gën lu mu laalu ci lañ leen commencé ràññee naan nawle yi kon jàpp naa ne bu ngeen dee lekk soom yi da ngeen ko war a bokk bu ngeen dee lekk tufe da ngeen ko war a bokk te loolu mooy dëgg kon man ay problème de visa waru leen a boole man yeex naa xam ne sax Modou Mbaye dem man dama jàppoon ne dama déggoon ñu ne nawle yi dañuy dem Zénith man lii laa déggoon ba tax na man seetluwuma ci sax wala ma ciy xool di ci ràññale ndax Modou Mbaye dem na wala Modou Mbaye demut man dama jàpp ne ñoom ñaar ñëpp ànd parce que jàpp naa dañoo bokk ndey bàyyi kenn du dem bàyyi sa morom fu ñuy jëm ñoom ñaar ñooy ànd
tey laay doog a xam man tey laay doog a xam ne Modou Mbaye ndeke fii lañ ko bàyyi Sénégal demul France te loolu nga